ngeen def sama gars yi am naa kontaante bu rëy am xol bu sedd dañu nekk ci safar te bu nu nee safar 18 safar dañuy sawar waaye nag président Waly Seck président jàmm réew mi daa commencé dund safar gi ci ay teranga ndaamar bi safar gi dooree ak léegi bii mooy 6e voiture bi nga xam ne président Waly Seck teg na ko sama loxo jébbal ko doomu aadama yii nag des koy def ci code te du laaj wax waaye nag boo jotee kuy yëngu ci wàllu wax audiovisuel foofu nag fu mu jaar bruit day am président bi ba jox ndigal sax dama Omaro jox ko caabeem te bu ci wax waaye foo ma wax parce que ki ñuy jox caabi bi ay mbiram moo ànd ak wax kooku mooy kan le grand réalisateur Louras Diop président Waly Seck nee na may na la thiow bu rafet bii yaa ko moom Louras jël thiow bu rafet bii yaa ko moom man lii la ko président Waly Seck mayoon depuis 6 mois mi ngi woon ci samay loxo il y a une semaine président Waly Seck moom ba ma ñëw rëkkati Mercedes bu rafet bii teg ko ci sama loxo Mercedes 4x4 8 cylindres tubarkalla macha allah V8 la 7 places mu yëkkati ko teg ko ci sama loxo ne moo waroon mën a ko naan mu ne ma comme tubarkalla yàlla dafa dogal da nga am jëmm oto yu ndaw yi day métti ci yow jëlal Mercedes bi waaye bi ma jëlee Mercedes bi terewul daa bàyyiwul Clio bi ci samay loxo léegi bi clip bu Ila Touba bi génnee mu xool réalisation bi gis jàmbaar ak positif ak jom ak fulla ak fayda gi Louras Diop ma ne ci vidéo boobu xolam sedd ci Louras président moo kontaan ci Louras woo ma téléphone na moo mënoo mën a ko naam mënu ma ani Clio bi ma ne ko Clio baa ngi fi mënu ma joxal ma ko Louras kon Louras yéegal te jël fay caabi yaa ko moom. yaa ngeen def sama gars yi am naa kontaante bu rëy am xol bu sedd dañu nekk ci safar te bu nu nee safar 18 safar dañuy sawar waaye nag président Waly Seck président jàmm réew mi daa commencé dund safar gi ci ay teranga ndaamar bi safar gi dooree ak léegi bii mooy 6e voiture bi nga xam ne président Waly Seck teg na ko sama loxo jébbal ko doomu aadama yii nag des koy def ci code te du laaj wax waaye nag boo jotee kuy yëngu ci wàllu wax audiovisuel foofu nag fu mu jaar bruit day am président bi ba jox ndigal sax dama Omaro jox ko caabeem te bu ci wax waaye foo ma wax parce que ki ñuy jox caabi bi ay mbiram moo ànd ak wax kooku mooy kan le grand réalisateur Louras Diop président Waly Seck nee na may na la thiow bu rafet bii yaa ko moom Louras jël thiow bu rafet bii yaa ko moom man lii la ko président Waly Seck mayoon depuis 6 mois mi ngi woon ci samay loxo il y a une semaine président Waly Seck moom ba ma ñëw rëkkati Mercedes bu rafet bii teg ko ci sama loxo Mercedes 4x4 8 cylindres tubarkalla macha allah V8 la 7 places mu yëkkati ko teg ko ci sama loxo ne moo waroon mën a ko naan mu ne ma comme tubarkalla yàlla dafa dogal da nga am jëmm oto yu ndaw yi day métti ci yow jëlal Mercedes bi waaye bi ma jëlee Mercedes bi terewul daa bàyyiwul Clio bi ci samay loxo léegi bi clip bu Ila Touba bi génnee mu xool réalisation bi gis jàmbaar ak positif ak jom ak fulla ak fayda gi Louras Diop ma ne ci vidéo boobu xolam sedd ci Louras président moo kontaan ci Louras woo ma téléphone na moo mënoo mën a ko naam mënu ma ani Clio bi ma ne ko Clio baa ngi fi mënu ma joxal ma ko Louras kon Louras yéegal te jël fay caabi yaa ko moom.